xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte la ñuy am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil li nga xam ne nag moom moo di ay xibaar la ca gën a fës ka fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall jamono ji daal dinay bàyyi lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu politique la jëm ci réew mi di réewum Sénégal moom Macky Sall moo daal di xamle mbir mu ni mel wan na ginnaaw li nga xam ne nag moom moo di politique gu Sénégal maanaam Sénégal lépp loo xam ne dafa aju ci wàllum politique Macky Sall wan na ko ginnaaw ñëpp jàpp ne nag la waral mbir mi ni mel haute cour de justice bi nga xam ne nag moom la ñu taxawal ca pencum ndawi réewum Sénégal ni ki barki démb loolee la ka fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall ragal moo tax mu noppi ci lépp loo xam ne politique la ci réew mii di réewum Sénégal kon nag nee na bu ko ci kenn waxati dara maanaam lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum Sénégal waaye itam aju ci li nga xam ne nag moom moo di politique ñëpp jàpp ne nag loolee haute cour de justice bi moo ko waral ñenn ñi itam jàpp ne li nga xam ne nag moom moo di politique gu Sénégal moo ko bàyyi maanaam Sénégalais yi ñoo wan ginnaaw ki nga xam ne nag moom moo di Macky Sall avant mu leen di wan li nga xam ne nag moom moo di ginnaaw kon nag bu ñu sukkandikoo ba tey ci Dakaractu moom moo fësal xibaar bu ni mel Macky Sall démissionné na ci Sénégal ni ñu ko mën a waxee maanaam wan na ginnaaw politique gu Sénégal wan lépp loo xam ne nag jëm ne ci réew mi di réewum Sénégal ku ne xam ne nag moom ak ay njabootam ña ngay dund foofee nga xam ne nag moom moo di ci réewum Maroc waaye itam ñenn ñi jàpp ne loolee mu wan ginnaaw li nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal du ko tee tourné waat ñëwaat ci réew mi di réewum Sénégal wax ak li nga xam ne moom moo di askan wi fan la dugal seen i koppar ya nga xam ne moom la leen yoreel moom Macky Sall nekkoon fi li nga xam ne moom moo di président de la République kon nag moom ñëpp jàpp nañ ne haute cour de justice ba moom lay daw ndax dañu ko installé ba ca suba ga moom Macky Sall wala sax ginnaaw suba ga moo daal di annoncé ne bàyyi na lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum politique gu Sénégal.